dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Bassirou Diomaye Faye jàll na deuxième tour gannaaw ba nga xamee ne nag dañ ko yóbbu woon fële sa premier tour ya fële sa conseil constitutionnel daal di koy xamal que ne nag ay parrainage am matul mënul jàll dafa war a dolli si 48 heures moom Bassirou Diomaye Faye daal di nay am 45 729 parrain moom mii di Bassirou Diomaye Faye nga xam ne nag moom la président Ousmane Sonko tabb nag ngir waxoon nag sénégalais yi patriotes yi daal di koy parrainer waaye nag lu ni mel ba mu amee ba mu demee fële sa conseil constitutionnel dañ ne ko nag say parrainage matul du mën a jàll waaye nag dem na si 48 heures yi nag lijjanti ji ko ba daal di matal 45 729 parrainage moom la Bassirou Diomaye Faye daal di am si ak 48 heures mu nekk loo xam ne nag nekkul surprise ndax Bassirou Diomaye Faye xamoon nañ ko ne nag dina matal ay parrainage xëy na nag dañoo jàppoon ne nag dañ koo bëggoon a téye rek ngir galgal ko waaye moom Bassirou Diomaye Faye sénégalais yi daal di ñuy génn parrainé ko. ba léegi ñu daal di des foofee sa conseil constitutionnel la nga xam ne nag jotoon na fa am bésub tey bii kii di Aminata Touré nag nga xam ne nag moom 38 820 parrainage la daal di am bésu tey bii moom la yóbbu fële sa conseil constitutionnel minimum nag li nga xam ne moom lañ ko doon laaj mooy 44 231 parrainage lu ni mel nag moom Aminata Touré andiwu ko moo tax nag dañ ko invalidé kon moom Aminata Touré jongantey tànnum réewum 2024 le 25 février moom mi bëggoon na see bokk waaye lu ni mel nag du ko amal ndax kat jàllutu parrainage moom Aminata Touré rek lu ni mel dafa mel ni xamoon na ko taxoon na mu def ab conférence de presse nag bay wax que ne nag dina plainte ñi nga xam ne nag moo di plainte contre X la waxoon sax ne moom lay def ndax conseil constitutionnel ni nga xam ne ña ngi koy xoolee mbiri parrainage yi jaarul yoon ak dëngate la te nag li ñu si jublu nekkul lenn lu dul nag éliminer ko moom mi di Aminata Touré xañ ko mu bañ a bokk si jongante tànnum njiitum réew yu 2024 ci Sénégal lu ni mel taxoon mu daal di def ak conférence de presse nag di ñaxtu tey li nga xam ne teg nañ ko te jaarul benn yoon moom Aminata Touré ko du mën a bokk si les élections